asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki groupe As-Samadiyya seen mbokk Abdourahmane Ndaw moo leen di nuyu di tàmbali nuyoo bi ak siyaar bi ci jëwrin bi di sunu sang di sëñ Abdou Samad sëñ bi ñu ngi lay siyaar bu baax di siyaar itam sunu sëriñ di sunu wëllare di sëriñ Abo moom Cheikh Modou Habib waaye di siyaar itam sëñ Abdou mi nga xam ne moom ñoo bokk lépp sëñ Modou muy kilifaam di siyaar mboolem jabootuk sëñ Modou yi waaye itam mboolem jabootuk sëriñ Cheikh Bara Rahman gi tàmbalee ko ci bopp ba sëñ Cheikh Abdou ak sëñ Abdou Salaam ak ñëpp rek bàyyiwuma jabootuk daaru gi kenn ñëpp maa ngi leen di siyaar bu baax. Nuyu sëriñ Samb ak sëriñ Assane Diop waaye di nuyu itam jëwriñ ji nga xam ne moo doon waxtaan ci sëñ Abdou donte la audio yi sax toppuma lépp ndax fekk ma ci xataat ak connexion bi waaye du tee rek comme yëgoon nañ jataay bi ñu indi rek ay seede ci sëriñ Abdou loo xam ne nag yu ci bari maanaam sunu wayjur daf ko dund ak moom sunu wayjur nag Baye Serigne Ndaw la tudd di ko xam ne léppam sëñ Abdou la ndax jamono yi nga xam ne sëñ Abdou mi ngi sañ ci dëkkam bee di Daaru Rahman te waxoon ne fii laay toog xaar fi daaru ba mu fekk ma fi xaar fi Tuubaa ba mu fekk ma fi muy Daaru Rahman ñam àndaloon doon sañ ci barab ba sama wayjur bokkoon na ca mu bëggoon lool sëñ Abdou nag maanaam tuddee na ko doom ji moom la ko tuddee ba njaboot gu jigéen gi sax am na ci ñoo xam ne sëñ Abdou la leen tuddee ràññeeku woon lool nag ci ak bëggam sëñ Cheikh Bara Rahman mas naa ko nuyu mu dama wax ne ma moom day foo ko nuyoo sa baay dafa su ko nuyoo ba jóg te waxula lu jëm ci sëñ Abdou boo jógee na nga dem xoole sa bopp te xam ne dangaa rep ngir nu mu meloon ak sëñ Abdou ci fonkweel ci bëgg sëñ Abdou ci amut sago ci moom waaw amut sago ci moom ba tax na sax toujours dama koy wax sama mbokk yi nga xam ne ñoom laa bokk nekkal ne leen man de fii ma gane àdduna muy kër sëñ Abdoulaye gi ci jumaa ji diggam ak kër sëñ bi diggam ak fii sëriñ bi nekk daanaka bu matee 800 mètres ca lay yem loolu nag ñu ngi koy sant suñu wayjur yooyee kon ma dikk ci li nga xam ne daan nañu toog mu di ko waxtaanee ñun ci sëñ Abdou te it loola dana gën a xamle kii ñuy waxtaanee muy borom daaru Abdou doomi Seexul Xaddim la xam naa ñi ma jiitu leeral nañ loolu waaye itam doonoon koo xam ne dafa amoon xusuusiyaat ci sëriñ bi muy jagleeg boppam jagle googee nag ga ca gën a fés mooy wilaayatu gi ak nangoo liggéey bañ di tàllal loxo loolu moom lu fés la ci li nga xam ne doon na ko ci sëriñ bi sama way jur mi ngi may nettali dama wax ne ma ay jamono sëñ bi daf ko woo booba mi ngi Ndakaaru rue 11 nee na bi mu ko wooyee nee na mu jógee Ndakaaru di ñëw booba nee na tali bi jógee Ndakaaru jëm si Touba xombal la yam boo weesoo xombal tuuti rek di dugg Kaba ba da ngay agsee Touba dañ koy fàkk bu màggal jotee mu doon suuf nee na bi mu ñëwee fekk Baye Thierno bi mu ko laajee mu ne ko sëñ bi de fatu na nee na comme moom moo ma woo nag te xas naa yegg si te amutuma sañ-sañu dellu ma ne naa fanaan ci guddi gi nag ci werandaa bi nee na keroog man ak Thierno muy wax Baye Thierno mi nga xam moo ko doon dawalal di doomi soxna picc moom maam Cheikh Ibra nee na ñoo bokk fanaan foofu ci werandaa bi waaye na bokk na ci li koy yéem ci Cheikh Abdou mooy guddi gi yëpp daf ko fanaanee julli waaw fanaane koo taxaw di julli noonu nga xam ne bu masaana nekk ci njaareem ci kees yi moom sëñ Abdou nuroo gi sëriñ bi tax na buy yëngu
da nga yaakaar ne sëriñ bi mooy agsi loola maam Moussa Ka defe naa ne bokk na ci lim yaxal ca mbindam di wax ne allahu moo di jenn waaye moo jàpp doom def ko ni bàyyi ñu bokk benn taxawaay xam ne xam naa dina doo di bàmbam xarnu bi maanaam nga xam ne dafa nduroog sëriñ Tuubaa ci lépp ba buy wax da ngay boo ko gisul jëmm ji da ngay jàpp ne sëriñ bi mooy yëngu ci kees yi ndax sëriñ Tuubaa nag bu ñu fàtte ne noonu mu daan def di tëju ci kees yi fu mas a nekk itam bu waxtu julli jotee wala lu mel noonu boo ko gisul da nga dégg muy yëngu ci biir kees nga xam ne ci kees gi la ne Sëñ Abdu nee na noonu la doon def nee na ñoom bi ñu nekkee ci werandaay guddi gi yëpp fu ñu nelawee ba wëlbatiwu danañ ko dégg muy jàngal Alxuraan wala mu nekk ci rakka di julli ak yu noonu lañ ko jàppoo nee na ba fajar loolu nag targa mu kawe muñ mën a taggee nitu yàlla ndax Sëriñ Tuubaa kat ba muy tagg nitu yàlla yi bokk na ci lam wax ne ca xuqa wax na ko fa ay abyaat wax ne kaanoo sal laylu arxaa sitra saa xalakin mun a xaamoo siraan liada du jannaati daal ne ñooy ñi nga xam ne baamu fu duulan bi sikrillaahi xaaliqihim te fa nawmu fi layli baamu bin munaajaati ñooñu Sëñ Abdu dafa bokk ci kuréel boobu ndax loolu sama wayjur moo ko seede mooy que ne ñoom dañoo nekk nitu yàlla yooyu isal laylu ca guddi ya arxaa bu sànnee sitra saaxale kii mu ne lëndamaayu guddi ga wala nga ne kukk ga xaamoo danañ jóg siraan ci lu gaaw li axle du jannaati ngir dundal lëndamaayu guddi ga dundal ko lan ci jaamu yàlla moo tax mu ne baaxoo fudulan bi sikri ay xaaliqihim ñooy ñi nga xam ne jaay nañ nelaw ya jënd ko tudd yàlla mi nga xam ne moo leen sàkk moo leen bind dafa naw mu seen nelaw ya baaxoo bil munaajaati dañ ko jaay ngir diyaaleeg seen borom mel ne alxuraan tagg na leen fu baree bari waaye aay bii teew ci sama xel muy innal muttaqiina fi jannatin wa uyunin aaxiziina maa aataahum innahum kaanu qabla zaalika muhsiniin daal di caa teg nag kaanu xaliilun minal layli mooy ñi nga xam ne dañuy néew lool maanaam lu ñuy nelaw ca guddi ya ngir jaamu seen borom loolu nag bokk na ci royee ci Sëñ Abdu mooy di dundal guddi kon moom jaamu yàlla gis nga nim ci meloon yaroon ak njaboote bi itam dafa naa ni silvise rek buñ koy wax moom mi ngi yem ci nituk daaru ndax foo leen fekk jaamu yàlla ak liggéey lañu xam loolu dañ leen cee yar bëggante itam soppante boo xoolee Sëriñ Cheikh fii mu jëlee xilaafa gi ci ay at yu néew waaye gis nga tegu gi nga xam ne teg nañ ko ci yoon nàmpatal ko ci moom ak ay rakkam moo tax ba gis nga fi mu ko indi tey jii di ñaan nag sunu boroom yéega ko ca maqaame way jur ya baneen bi si topp itam ñoo xam ne mënees na ko jàngat ci mbirum Sëñ Abdu bokk na ci bañoon lool ku ñàkk jom ku war di tàllal loxo ne kon suñu ne diw dafa bañ kuy tàllal loxo kon dañ la bëgg a wax ne la ku bëgg kuy liggéey la di dunde aw ñaqam moo tax wax nañ ne 1958 wala 57 daal 50 jëm ci noonu du ko sori gouverneur général ñëw na seet si ko foofee ca dër ba mu nganale ko noonu nga xam ne yoon la yan saa la wax na ak mu day fa kum saataakum dikke na ko gan mu ganale ko ba muy dem bi ko borom daaru di gunge daf ko wax ne ko laaj lu jum beeg yu mel noonu mu ne ko lépp day fii lañ ko ñu fàggoo bam des xorom xam naa bu dee am na luñ ci wuti daal xorom la mooy diw ga yëpp gerte gi ci tool bi la ñore ceeb bi ci tool yi la ñore lujum bi ci tool yi la ñore jën yi dafa xëtte woon ay siyaan yoo xam ne daf leen xëtte la woon yar ci ay jën foofu lañ ko nappee
loolee nag yéem gouverneur général ba mu wax ne da koy ubbi ligne de crédit. Ligne de crédit defe naa ñiy jëflanteeg banque yi ñoom xam nañ ko, te ligne de crédit boo xam ne dañ lay wax ne la waxal loo soob ñu lebal la ko pour nga mën a wéy ci sa liggéey, pour nga mën a wéy di liggéey wàllu mbayum dër moom nga xam ne moom la tàmbali woon foofu ci daaru. loola nag ba mu xamee sëñ bi dafa mel ne lu joxe ngànt loolee mu joxe nag ginnaaw gi dajalewaat na magi daaru yi am lu mu leen wax ne leen waaw tey jii maa leen woolu woon ngir bëgg a waxtaan ak yéen. daa di wax ne lu mel lu nuuru njariñ kat bu dëgg malee ab dëkk kenn fangu ko day mel ni ku sa xel gàtt, day mel ni daa yéene wut ca njariñ la. daa di wax ne waaye li tax ma fangu ko de du leen dong la, mooy dama bëgg ñu way deng ci liggéey te jaamu ji Yàlla. waaw ñu way deng ci liggéey te jaamu ji Yàlla. daal di koy wax daal leen di wax ne leen ndax su ngeen koo xam ne xamut warta xam nu sa néeg biir mel, nu sa saal mel, bu xamee sa néeg biir nu mel, daal di wax ne su boobaa yebel te dugg si na. waaw daal di wax ne tey xaalis boobu buñ ko jëloon tey jii su ñëwee di ñu fay ko si buñ ko yorulee danañ wees ak moom saal bi jàll ak moom ba ci néeg biir bi ngir bëgg xëy na mu muñal la wala yooyu. daa di wax ne te ku warta xam nu sa saal mel, bu xamee nu sa néeg biir mel ak yabeel foofu la tàmbale. kon gis nga kon li mu incarné muy personnalité, xam ne personnalité munta weesu loolu, te loolu feeñ na ci sëriñ bi nga xamee ne nekk na gànnaar te mag ñi di ko jàmbar rek mbas mi ñëwee rek tàgge wax ne suñu réew day am na ko fa wàcc nangam daf leen waxoon leen su ngeen ma waxee nangoo dogu fii ne kenn du fi war di tàllal loxo di yalwaan ak def yëf, dinaa leen garantil ne kenn du fi faatu. moo tax ba mag ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi àndaloon ñeentaat yooyu ci gànnaar daanaka amul kenn koo xam ne moo tax ba amul menn mag moo xamante ni bii denc nañ la fa. loolee nag dafa am lu ci sëriñ bi doon jàngale, mooy bañ suñu ñibbee ci suñu réew yi ñu naan nit ñu ñuul ñi bi ñu fiy nekk tàllal loxo rek lañ doon liggéey, loolu lañ doon wër di def. loolu la leen wax tuuma jooju leen sëñ bi doon dawal. loola nag dañ koo gis ci Sëñ Abdu ci doxin woowu mu doxe ko ci dëkk boobu nga xamante ni bii moom mooy Daaru Rahman. mu mel ne kon bu ñu xamee tolluwaayam ci ak wilaayatu ci diggam ak boroomam, ñun dëgg njaamu yàlla gu mu dëkkee, xam ne loolu feeñ na ci keroog bi nga xam ne sëñ Bachir indi na ko ki nga xam ne fajkat la ba mu ñëwee, ba mu ko xoolee ba noppi bokk na ci la waxoon sëñ Bachir mooy que ne kii day daa mel ne da du noppalu, coono yu métti daal yu ma gis ci yaram wi waaw bokk na ci li ko sonal. loolu nag weesuwut lii ma nettali nii nga xam ne sama waajur moom moo ko dund ak moom nettali ko. waaye ba tey ci wilaayatu googu mi ngi may nettali benn bés ne ma ñëw na foofu fii ci daaru bi mu ñëwee sëñ bi ne ko day dem Touba, ne ko nañ àndaale. mu ànd ak moom ak Baye Thierno, def naa tuddoon na ma sax ku mel ni Baye Isaaxa. bi ñu àndee nee na biñ ñëwee ba nga xam ne maanaam ñi ngi génn daaru foofu ci darkase yi, nee na ñu gis génn góor goo xam ne mu ngi wër ci àll bi, waaye darkase gu mu àgg rek mel ni day cof ca xob ya. waaw xam naa maanaam fleur ya. nee na su ko xoolee ci sama borom de moom moo day kimaan, daal di wax ne kii de fi nit ñi subaa ko fi dese, jëmm ji ngeen seen nii suba moo ko fi dese. daal di wax ne waaye këru àjjana moo naat lool ba tax na mënut a romb meññet mi te wattu ko. daan ne Ceerno te nga
droite nii nga dem nga laaj ko lan la koy doyee fi mu ne de boo ko laajoon du la wax dara lu mu koy doyee lu may daa naat ci samay bët rek. sama way ju nee na ci Cerno di bëgg a wàcc nee na ma dem bay bëgg a wàcc nee na ma ne waaw wala yow sëriñ nga wàcc dem laaj ko bàyyi nee na ma wàcc daal di ñëw ci góor googee nee na daal ne ko salaamaaleykum nee na ma ne aleykum salaam nee na ko waaye góor gi yow lii ngay wattu yow loo koy doyee mu ne ko yaa moom tool be kon day jéggal ma waaye da ko wax ne ko doyewu ma ko dara de dafa naat ci samay bët rek moo tax ma di ko watt nee na ma ñëw man nettali ko ne daal di yéeg nee na mu daal ne ma waaw defe woon naa ko de kon gis nga loolu nga xam ne loolu nag dama am ki nga xam ne nit day dund tasawuf moom loolu dana ko neex a wax ndax loolu moom ku ne xam ne ak wilaayatu la sunu borom daf ko mooñaale ak ay maanaam ñi nga xam ne sunu borom daf leen a bëgg day am loo xam ne ay xam-xam la yu muy def ci ñoom ba bu ñu nee jàkk nit xam la ne ci moom xam kañ li wërsëgam xam kañ la fi jóge xam sunu borom lan lay dogal ci moom loolu ñi nga xam ne xam nañu baatin xam nañu bu wér tasawuf loolu xam nañ ko su ko defee kon Sëñ Abdu bokkoon ci nitu yàlla yooyu waaye bokkoon ci ñi nga xam ne jaxasoo lool ak njabootu Cheikhul Khadim bi tàmbale ko ci Cheikh Moustapha al Karim ba ci kii fi mujj tey jii muy Serigne Saliou xam ne moom lañ mujj a gis ci saayir ci doom yi Sëñ bi jur di ko xam ne itam wàllu xam àddunaam ci nga xam ne maam silwiise nga xam ne ñu baree bari daf leen yéemoon ci nu muy soloog ak xeetu matt li nga xamante ne bi yu lix la yoo xamante ne bi daanaka ci réewi naari rek nga koy gisee yooyu itam Sëñ Abdu amoon ko journaux yi nga xam ne abonné woon na ci ngir di xam lan moo nekk ci ci àdduna bi nga xam ne nit ki itam xam li daw ci àdduna bi dana la gën a ubbi ba nga xam fi ngay teg sa tànk yooyu nga xamante ni bi lu munta ñàkk la ci doomu aadama Sëñ Abdu da cee amoon ak xusuusiyaatam waaye itam buñ ñëwee ba ci jàmbaaram ji nga xamante ni bi xam naa dégluwuma sax wokkaal yi nga xam ne ñoo ma jiitu waaye mel na ni jombut ni wokkaal yi tegaloo xam naa ne li may wax ni yu ci bare bare xëy na jaaraat la waaye mel na ni jaaroon nañ ci waaye daal jëmm ji nga xam ne nag moom moo ko fi wutu tey di ñaan sunu borom yàggal ko fi lool muy Cheikh Mahamadul Habib xam ne bi mu toogee rek dafa daal di uuf ñëpp uuf ay rakkam uuf ay doom uuf taalibi waaw koo xam ne itam nag moom liñ mën a seede ci moom mooy ak njaamure liñ mën a seede ci moom mooy fees dell ak xam-xam te ne dégg nag waaw di ko xam ne itam ñi nga xam ne ñoom la bokkal sëriñ bi ñoo ko njëkk a seede ci loolu ñoo ko njëkk a naw ci loolu ci doxin woowu waaw ndax tey ji ku ne xam ne mënoon na di génn ci média yu bés bu set waxtu wu nekk waaye loola moom na ca njabootu Sëñ Abdu gi yaroo ba léegi nii noona la ca mel xam ne lenn àdduna moom bëgg ko ku gis ni mu wootee màggal gi rek ren nga xam ne moom lenn caaxaan doxu ca loolu nag laa xalwa du yéeme ci ne Sëriñ Tuubaa mooy waajuram waaye du yéeme itam ci ne Sëriñ Suhaybu moo ko yar jàngal ko su ko defee nag wala fi dañuy wax ne ñaari njool ku ñu tungoom nga sori kaw waaye gis nga njabootu boppam gi itam tàmbalee ko ci sëñ Cheikh Abdou Sëñ Abo ak ñoom sëñ Laata tege gi nga xam ne tege na leen ko ci aw yoon ñoom itam nga xam ne dañoo xëppi seen bët rek xool seen waajur fa mu leen xoolloo tey ji mënoon nañ ju organiser plateau télé lu ne ñu dugg ca waaye loolu itam boo gisee rek da ngay daal di xam ne ab yar lu am solo la ci nit waaw su ko defee kon ñaanal leen sunu borom yàggal leen fi te li nga xam ne mooy bésu altine boobu yi nga xam ne ci la sëñ bi tànn
ngir dellu ko ci boroomam lépp loo nga xam ne ñaan nañ ko ci alxuraan ñaan ko ci xaside yi sunu borom jotale ko ci te sunu borom taas ñu ci barkeem te sëñ Moodu yàgg koo def ay ati at nag ñu ànd koog moom kenn bañ a manqué ñu ngi koy ñaan ci doole Cheikh Abdoulaye ñu ñaan wàcce kàddu gi xam naa ma teewlu lenn ci wakaal yi bu laajee ñu duggaat rek ñu duggaat ndax moom géej la goo xam ne da ngay tàng ba sonn rek tey nag njabootu Sëñ Tuubaa gi nag ñëpp a mel noonu moom koo ci waxtaane rek daanaka ngay waxtaane ka ca des waaw ñoom ñëpp daje ci maase ci loolu ko defee ñu ngi taxawale fii incha allah salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu